ok asalaamaaleykum mbokk yi ànd ak seen bi di Gueweul Noble TV bu leen taaxeerloo ñu indil leen jaar-jaar yi Serigne Bassirou Diop imam kon abonné leen kalaal kolos bi ngir vidéo mu dugal ngeen mën cee jot. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala man arsala muslina sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi sawi ridwaani wa tamkiin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk jullit yi yéen mbokk taaliba yi na ngi leen nuyu nuyoo lislaam mboole seen waaye nekk su moo defal la barke ak jàmm ak yërmande barke Seydina Muhammad. ba tey yéen a ngi ànd ak seen bii di Gueweul Noble TV ñu indil leen jaar-jaari Serigne Bassirou Diop imam Serigne bi buñ bëggoon a xam tey jii kan mooy Serigne Bassirou Diop imam ak fan la wattoo alxuraanul karim fan la jaar ay jaar-jaaram nga baax ko mbokk yi bàyyi xel seen bii di Gueweul Noble TV. ñun bi nga xamante ne si ni mat noo daal alxuraan sunu waajur danoo yóbbu woon ni doomi soxna yëpp di def dugal ñu daare alxuraan yàlla dowoon na sax ñoo ngi dalee ci daare sëñ Saam waajur sëñ bee man ak sama mag sëñ Abdoulahat ak sama ñaari mag sëñ Seex Muudu daare sëriñ Saam mi lan dale alxuraan fa la nu yóbbu woon fa la njëkk dale ñu nekk fa tuuti bàyyi ko fa mottali sunu alxuraan njukki ci sëriñ Mouhamad Dramé waaw foofu it ban fa nekkee it nekkan fa ba wattu alxuraan ja ba bind fa ñaari kaamil yëpp ñu jébbal ko sëriñ Laatum sëriñ Sohaybu ba nga xamante ne si tim jóge nañ foofu ba sëriñ mu Dramé di sa indiwaat na ci suñu waajur bu ñu ñëwee tim yegguñu fa defuñu lu mat weer sëriñ mi dañoo daal di boole ak sëriñ Laatum sëriñ Sohaybu ba tey ni ñu ko xamee rek ni doomi soxna dinañ ko xamee nga xam si ni alxuraan rek du doy ndax dana wax ni boo yaree alxuraan yor nga gaal wurus waaye nag soo amul ceebi joo tijjee doo ca mën a jariñu ci alxuraan boo ko xamee ba noppi xam-xam moo lay tax nga gën caa mën a jariñu ñu yóbbu ni kër si la suñu son bu xam si def nañ fa ñetti at xam si li ni xam ci wàllu islam ci xam-xam lépp foofu leen ko xamloo waaw suñ bool nag suñ la suñu son bu yóbbu na kër suñu ay bu ñu fay jàngee di fa jógee di ñëwaat ci këram di fa soyee fa la nekk di ñetti at yooyu ba li nga xamante ne siñ daal xam nañ ko ci wàllu xam-xam bi ci fiq ak tasawuf ak naaw ak adab ak yëpp rek ñu jàng ko foofu waaw daal noonu daal li nga xamante ne siñ tim dem nañ ba 2001 nga loolu ñoo ngi fa dem 97 18 19 2001 ñu sëriñ Abdoulahat suñu waajur dencal nu soxna sëriñ Abdoulahat daal ni yeewi moom suñu soxna bi mu ni yeewee tim dafa wax ni doona wax ni ñëwal nga delluwaat ci sa waajur boo demee it li nga xam te ne ci fekk it man ba ma fa nekkee it daanaa fa jàngale waat alxuraan ndax sëriñ Laat bi nga xam si ni université bu ubbi na bu sëriñ Abdoulahat boobu moom ñu jiite woon alxuraan ja ca la bokkoon ndax dañoo joxoon wàllu alxuraan suñu laat suñu soñ bu jox wàllu xam-xam suñu jiirum suñu Abdoulahat fekk jamono yooyu ñoo ngi ci biir kër suñu laat soñ bu biñ ko ubbee nag ñun ñu fa njëkk a fanaan ca daara ja man mii ci laa ba ak ñenn yu nekkoon foofa ndax suñu dañ comme man lañ jiital ci wàllu alxuraan ji kon yéen di ñëw dem féete ji fa ñu jógee kër suñu laat léegi dem féete ci biir daara ja di fa fanaan donc yaa xam si moom lañ ko njëkk a jox moom suñu laat suñu soñ bu nga xam si dañuy jàng alxuraan gon ko jox mu am ci moom yaakaar rek mu boole ma ak moom fa la saam jàngal alxuraan njëkk fa la sosoo maanaam si waa kër suñu borom suñu fëllu sax am na ñu ma ci jàngal am na jigéen joo xam ne si jàngal naa ko fa ba mu wàcc alxuraan foofu ci doomi suñu bésum suñu fëllu ndax dañ ko joxoon suñu la suñu soyewu suñu laaj ni ma yaa ma ci doy jàngalal moo ko jàngal naa ko foofu ci da université boobu ba mu wàcc alxuraan am si bâtiment ba nekkoon sax foofu ba dañ ko tuddee bâtiment njóobeen lañ ko tuddee woon comme que suñu laaj léegi ban fa nekkoon da ko tuddee woon njóobeen ban toxoo dem ci université bi bâtiment boobu njóobeen lañ ko tuddee woon ban fa nekkee ba 2001 boobu suñu wàcceenu ni nu kon dellu ci sa waajur waaye boo demee it comme li nga nekk woon fii rek na nga ko nekk foofu bi mu ñëwee wax ko sëñ bi kon sëñ bi ni ma kon da nga daal ñëw dem Daaru Salaam fekk sama soxna indi woon na ko fi ba noppi. Serigne bi bu mu bëggoon a xam ban année nga ñëw Daaru Salaam samp daara ji tey ji ban année daal nga ñëw Daaru Salaam pour samp daara yi jàngale alxuraan ak xam-xam. ñëw it daal ci 2002 bi. 2002 lañ ñëw Daaru Salaam bi ñëw it comme la nekkoon fee sëñ bi dana ci joxoon ndigal nit ñi boo demee it continuer loola ñu ñëw fii ci 2002 bi ci Daaru Salaam
samp fi daara jooju 2002 daara Daaru Salaam daal 2000 daal la sosu 2002. sëriñ bu ñu bëggoon a am ci ay leeral bi nga sosee daara ji da ngaa sos daara ji sa waajur jox la ay dong nga leen di jàngal wala da ngaa njëkkee ci say rakk jàngal leen wala da nga waa dëkk bi ñoo la jox ay dong nga leen di jàngal. bi mu sosoo it bi mu suñ mu indee mu soo it mu daal may jox samay rakk ñoo xam si ni ñoo bokk benn baay ci laa tàmbalee ñooñu am na ñoo xam si jàngal naa leen ba mokkal alxuraan ba bind kaamil ak leen ci ay taalibe am si daal booy xool ñi nga xam si ni jàng nañ fi mokkal nañ fi alxuraan daal mën nañ fukk ñi nga xam si ni mokkal nañ te binduñu ay mën nañ ñeent jàpp juróom. waaw koy mbokk yi topp seen bi di Gueweul Noble TV ñu leen wax nag lii xaw naa diire ci ay ñetti at ñu ko seggaat ko ci njabootu Serigne Massamba ngir indil ko taalibe Cheikh Massamba Diop Sam mi ci jàngaleem Serigne Bassirou Diop imaam mu am solo mi mu mel ni Serigne bi taxaw na fi jàngal na mboolem ay dongee jógewaat ci daara dem di jàngalewaat ci lu am solo man mi mën naa ci seere kon lii ma leen di indil ci seen bi di Gueweul Noble TV di ren ay 2001 léegi boobu ba léegi it ñu ngi ci moom jóguñu ci te it fa suñu jee jóg. daara ji ak njàngale mi ni muy doxee. daara ji moom njàngale ni muy doxee comme fi ñu jaaroon nan doon doxee ak ñu ne lay doxee ak ñu de moom daal bu mu xëyee maanaam den comme tey la ajjuma ci misaal tey den daal di tàmbali jël seen bind. ku ko mokkal tari ko léegi boo ko mokkal bu fajaree obligatoire da nga ko tari jël sa wet tari ko jël sa nafar afa ineer nga denc su ngoonaati nga jëlaat sa bind bu tooy boo ko mënee tari noonu boo ko mën tari nga kon daara ji mi ngi jàng ñi ngi bay ndax njàngum kese rek daa doyut ndax man ñu wax ak yow nii jàng naa bind ñaari kaymil ca njukki ga ma nekkoon maa fa doon jëwriñu tool ya kenn mu ñu woon loolu it boo gisee ñu koy def loo mooy danoo wax ne di nga sëñ Cheikh Moudou wax daana ko wax naan lépp loo xam te ne si ni yaa ngi koy deflu nga am ci xam-xam dana tax ña ngi koy defloo nga mën leen koo defloo ndax su fekkee yaa ngi baylu ci xamu nu ñu poosu larmet xamu ba xam jën na xamu lu nangam kon ña ngi koy defloo doo leen ci mën a awla yoon te liggéey daa doon loo xam si ni mënut a ñàkk moo tax fii dañuy boole jàng ak liggéey waaye nag liggéey moom du not njàng mi mukk li ñu gën a yitt daal mooy njàng mi moom waaye liggéey bi daal mënut a ñàkk moom waaye liggéey moom du not njàng mi ba nga xam si ne bu nee bi ñëwee dañuy wér ëllëg complète déedéet mën naan daanaka sim bu njëkk ma xam si ne ci jillantool nga xam bàq lay raw rek ci li ñuy góorgóorlu daanaka liñ dul jàng bëccëg waaye des yëpp dañuy boole bëccëg jéegee guddi yi te ñi mënul dara sax nga xam si ne mën noo dem tool yooyu moom suba ngoon dañuy jàng moom du ne du ñàkk waaw léegi nag bi mu fi ñëwee 2002 3 4 lépp xam nga ubbeegun ko suñ sama 2004 la fi bàyyi ko waaw suñu waajur wuutu ko 2004 2005 ba 2006 ci 2006 yooyu nag ci la sëñ bi defaraatee jumaa ji yeesalaat ko jamono suñu Saliou ngi fi ñu ubbi ko biñ ko ubbee it maa mu yónnee woon ci suñu Saliou mu jox ko ci ndigal mu yebal sëñ Fallu sëñ Abdou Khadir mu daal koy ubbi si ci 2006 bi jëpp mu weer wa jëpp ma waaye jëmmi at 2006 mi la moom boobu biñ ko ubbee la sëñ bi jox ndigalul ñu koy jiite bi mu boo joxee ndigalul ñu koy jiite itim fekk suñu baay bu baax bi nga xam si ne moom moo ko suñu wéy jur yi benn lan woon ñu doyloo ko doyloo gu wér ceeŋ bi ñu ma jiitalee it teg ci sama rakk baay seen teg ci sëñ Xaliyun mii teg ci Oustaz Cheikh Sall noonu la nosoo woon ba fi mu toll it noonu la nosoo ki ci manqué daal mooy sëñ Cheikh ca moom it daa nekk ci waar woowu ndax bi nga xam si jumaay Xalbaan ubbi ne ci amoon imaam la ko sëñ jox ndigal mu dem di leen jiiteel am ñoon ci kër gi leen mu dem di leen jiiteel seen kii ba waaye fi mu toll nii ma la wax moom man maa fi nekkandi ak seen Aliou mii maanaam su ma amee jotadi wala sama wér mayu ko sëñ Aliou moo ñuy wóotu te day la googu suñu wéy jiite dayloo nag moo tax ba fi mu toll nii ma wax tey jii nii day la googee bi sëñ bi tey ñëwee da koo continuer waaw 2006 daal mooy li nga xamante ne si ni moom lan kii moom lan ubbi jumaa ji li nga diite. kon ma wax léegi néeg bi ne benn néeg bu nekk fii. ma bëggoon a xam ndax mën na maa am dara ci néeg bi doo ma ci mën a dénk ci ay kàddu. néeg bi waaw néeg boobee moom fii ñu toog nii mooy cosaanam fii ñu toog nii fii la nekkan waaw fii la neewoon moom bien néeg boobu ci nekku suñ moo jub la fi nekkan nii bi mu fi nekkee
sëriñ Fallu Mbàkke ganase na ko fi sëriñ Fallu Mbàkke ganase nga fu mu ci ganase woon. sëñ ma Jóob la fi ganase woon fii boobu ci néeg bi mi néeg bi mi ngi fii waaw sëñ Abdou Lahad ñëw fi ay yoon sëñ daal moom mën naa ne ay yoon la fi ñëw moom daal doomu Sëñ Tuubaa yëpp mën naa ne daanaka ñëw nañ fi léegi bi nga xamante ne si nag sëñ Abdourahim toog na xilaafa nag war a bay aw sasam léegi fi ko sëñ bi bàyyee woon mu sos fa ndax nee na moom du sos day sof macha allah maam fa sëñ bi yemoon rek fa la daal sofi mbiram rek di continuer rek bi nga xamante ne si ni mi ngi defar bâtiment bi te palaaj bi ñu xool ci kër gi moo xam ni ci kees gi rek la war a mën a xaj ca kees gi nii bi nekk fi sëñ bi dañ leen moom nii bi moom doonu luy tuxu moom daal benn palaaj bi da koy fekk si ba ëmb ko wala mënu koo fekk si xëju fi palaaj bi xëju fi ñu yóbbu ko feneen waaye bi nga xam si ne xool nañ ko bâtiment bi man fee nekk ba ëmbaale néeg bi moo waral ñu toxal néeg bi yóbbu fële waaye néeg moom fii mooy cosaanam fii la nekkan ko fii la nekkan nga xam si bâtiment bi rek a tax ñu toxal ko bi nga ko toxalee it moom ëmbaale na orma bi ca sëñ bi dalee noonu bu ko mënta ëmb moom bâtiment bu mu nekk fii moom waaye néeg bi moom du gental moom loolu mooy li nga xamante ne si cosaanu néeg bi waaw kay jërëjëf waaw koy jërë ngeen jëf mbokk yi noonu bàyyi xel seen bi di Géwal Noble TV li leen di indiloon ci njabootu Serigne Massamba Diop Sam ci taxawaay bu am solo bi Serigne Bassirou Diop imam taxaw ci dëkk bu sell bi ci Daaru Sam ji jàngale ak a yare mboolem ndaw boo xam ne nii cosaan moo nga fii ci Daaru Sam dal nga